metina lol waye ku nek na nga bay sa wa are wa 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 ku nek ari da fa doy wa muñal na tie ndana Halo Timbo. Halo. Wow. Mudu. Wow na kadef. Sama mai ni rek. Wey santa ni da. Sey jadi. Bo gise ma wala de len rek tax. Wa dam sam ben copain bu nekkon ak man fi ni France. Legui mom nak da don ligue fi quoi, mais dang ko arreter rek yam gëna xam rek fi ni. Wey non la fa demé. Légi nak mu bëggone ñëw fofu Espagne ci tool yi ligéy. Légi nak mané na la wo laaj la ba paré. Oui, non la fa démé. Légi nak mu bëggone ñëw fofu Espagne ci tool yi ligéy. Légi nak mané na la wo laaj la ba paré. Muni. Tool yi fini. Moodi yow. Est-ce que yow di nga séance? Est-ce que yow di nga tok ba ya nga réfléchir, nga xalaat? Yaakar nga di tuba bi su bu baxona bu doon bëgg na ñu dina bay ba ñepp tuju seen kër ñu daal di dégg dañu soxlo ay nit pour ñu liggéey ci toot non Timbo bul xolé fofu man nga ba di mu wara bëno ba déglu modou des séances mo séance na lepp amul leneen lu may séance du sa papa jox fa ngay séance sa papa yow afa nga ba wo est ce que wañ de sa papa hein non père trop fa yow ko dama ni xaarama laaj la antes quoi les ma sopp ko wax dara lu leer quoi ngani bari deglu ma modou ñepp gi seen bir keri teju modou ñepp gi seen bir keri teju tuba bi bu jekk dawu ñu wo soxla wu won legi nak ñu ni dañ ñu soxla legi ñun lañ bëgg sacrifice mais xalaatal bu baax nga nan dang may abaay ben nit bu jige fofu ñew fi ak ban sacrifice Timbo bañ ñaaw ndort comme une rappelisation tout va bien douma la deglu Timbo douma la deglu ngani mais yow li modi yow li kay wax yow yel façon wax la sa bi ni kon man nga ma wax yow li bay rappeler yel façon rappelisation nga may rappeler hein mani bubu ñew la tok fofu na tok te di la seen bi teuri bu len genn tok len bañ len ñun ñun bëgg sacrifice xale gisou fani ci ginaaw ngi won dañuy jëf pikir yobbu ko afrique pour échec ba xam pikir yu baxna wala baxu xale deggo bobu wax modou siyasa bobu wax ni mu ñaawé han legi ñom ñu bëgg boy wañé no xol na lan ñu wañé legi ñu legi nak legi do soxla nit ñi ñu pour ñu liggéey ci tool yow modou amul loy xalaat nga la dëgga bëgg ci xaw ba kat ñew fi ba ban yow wa bay ko merci gracias man ma nga def sax do yow do no sa bay ngani wa tax de wuyma nuyu ma sa papa djok fal ziaral mako nek dina ko wo suba dama tax soxla ziaral mako dang kay ndiadal mom da wara wir yow nak de nga ma nak ko dekk bi ci dox rek bay wax nga na man sa papa wa bubu sa ba gidi wa ñop wa yow sof nga top coupé sa ba téléphone bi bari é coupé yow ma téléphone bi ban to coupé téléphone bu baax sax amoko mëno sax coupé ay rata ta di wax yag nga torop wa jerejeuf merci dina ko deg